تفسير القرآن الكريم مع أستاذ برهم. Saru saat makir pun kujung makara. Situng jurom jangan rau saman wala jurom nyata. Wasaman wala jurom nyata kuku. Ayat yang jaya. Bismillah sesama sama waktu itu diterubur. Arahman kara jika kau bila kau niap cari na. Arahim kara jurom jurul dal jurul dal jala kara. Saat Allah ya Allah alam aja kamu lebih meradi cina nama bi cisa. Nagaun saat bokan cih harafi bop zari am xamne Allah wana bi muradi mo gëni ci seen bi wal qur'an wal qur'an wal qur'an gën ma al qur'an ci sikir kay borom ak waat yalla mu ne ma ngi gën jall qur'an yi nga xamne borom ak waat la al qur'an jojo ma ngi gën de jawabu qasam ja nak dañ ko asab ana lan mo doon jawab ja moy ne malam lu kama qalal kufar makata ne mbir mi dur niko waw yefi na makati waxe de geñ na ci alquran ne mbir mi dur niko yefi na makati waxe ni ci lima sen yalla yu bari ñom ñu ne yalla yi day nañ ci ñetti témir ak juroom ben fuk ak ñett yalla yu bari yoy ñi dem ne lima yalla yi day nako yalla mu yalla ngi geñ ci alquran ne mbir mi dem non de bal bayil alladheena yanqamna kafaru yadinañ fiyene ze dina ji nek lañ ci ndafé ak reylu walis gam de wasi khaqina hude nako nono yonenti bi kam bari na alak na alak nañ min qablu ñak seen min qarnin ci mas min qarnin ci xet fana daw sa ko ñu xet lugu wa sa jino mbugal ma wala tahina manasin geer waxtu di waxtu dawre mune yeefiri ban xamene ñi ngi wax wax ji nak yalla ngi len di wax ne li am moy ñom yu di nañ da naka nonu ñi ngi jik reey reey ak dawo yonenti bi da ko nono waye bari na xet bo xamne jitu won na len fi man yalla halak na len da bama len di halak bañ demé ba gis ne mbugal mo ngay wacc seen ko xamuñ benn fuñ mëna daw ko ba muccu de kon nak ñom waron nañ ci xamé ne ñong way wéri tay dañ hala ki won way wéri dem dañ leen ko hala géré wajibu yému nañ andi mbit jaawum di ko neen mu ci ron aji waade minum bo di ke ci ñom ñom yéfé ñi ngi wédu ñi ngi yému ci né ak yénuntu bo xamné ci ñom la bok lool mu ngi di yém lool moy dayo ndafa ki fer ñom ñi ngi xem ab yonentu bo xamne nit la nit ki gëna mat ci mbinda foni ñi japp ne nit man ta doon yonentu yalla legi nak jël aw doj wala xeer di gëdam mu yalla te nit ki gëna mat mom man ta doon yonentu yalla wa qala wa anal kafirun wa yadiya ni haza li le haza ki le sahirun jabar kan ka kasabun kay fere ha ko nde ñi na way muhammad ki wax ni dal jabar kan la te limay wax yeb da fay nar dara bi ci deug du dam yonentu ajaala demna laali hata yalla yi ilaan ni yalla way dan bay ben mune muhammad dal limay wax ken man koy deg mom dal ben yalla rek beug sam ne ben yalla rek am inna hasa nak li re la seen bir la mo jabun baya yemi re a ñu na li gay wax ju yemi re muhammad naru dal lo may saxal fi ben yalla wan talaqa bayyinal malum borom minum ci ñom te seen jotaay ne andi mbir im so dox len wasbiro muñ len ala alaatikum ci sen yalla yi naga muhammad lumay wax ni ci sen yalla yi muñ len inna azana gile la sey mbir la yaral bo xamne namu nako rek muhammad limay wax ni yeb mbir la yo xamne ay namine bopam la ma samina deguñ bi hada ci li ibnu ati ci dine ya ala qirdi rewey rewey ndakere yere way muju way ñak la ci nam ñi ne ci dina yi ñak ken ma su ñi deg ko fi wone ben yalla ina za de li le ila ikhtilaf lo moy muy ay nar ne muhammad dimay wax ni da la ay nar rek la way dara du ci deg
naga nak sama wajah ay yoyu mune ye veri sen jiri daye sen jiri quraishi daye daye waw chabo jal inni zam ñom ñu sen jiri daali daye abo jal inni zam ak khatbatu ak walid ak saybatu ak abu bukhari ak ubay ibn khalaf ak walid ibn mughirata ñom ñep ñu daali daye nak daali diso ñu ne ak mbon ak halkande ci waw jirama abu talib bi tay mohammed ñun dal mëna bu ñu muñ mukk li mohammed di wax ci ñun mohammed mu ngi wax di ngañu sun yalla yi di doflo sun xali naga non di doflo sun xali baye nañ dajé rek dem ci bayam abu talib buñ démé mu yewlo sun digënté ak mohammed ah bañ di sono wax lolu ñina bu xalaat kay rafet na nañ dem ñi daali dem nak ci abo talib nago abo talib fimni ni yow la sun mak nago nonu fimni ni yow ay sun kilifa gi fi gëna tedd tan nago nonu sappu nga jëm ci dé ñi ngi ragal nak nga dé ñi ray mohammed sa gannaaw arabi di waxtane naan dañu bayyi ba nga deñu dal di ray mohammed sa gannaaw lolou dal bañ nañ ko tan nagu nonu manu ñi muñ di mohammed di wax ci ñun mohammed muñ ñi ngañi di ngañi suñu xalam di deblo suñu xali di deblo suñu xali bayyi yeyi nak luñ bëgg moy nga xewal suñu digënde bala ngay dé ah mune waw muñ ñi ne mohammed ñi yeb dara dugul ko fi do may bëgg nguur bëgg nguur rek ko fi dugal da naga bu fekke bëgg nguur ko fi dugal ñun nangu nañ koy fal muy bur su sun bir mu bayyi lim ñi wax naga bu fekke ne limay def bëgg halal ko ci dugal ñun ñëp nangu nañ d'accord nañ waaw dajé na sunu halal jox ko mu upp li ñun ñëp tam bayyi limay wax bu fekke limay wax ni bëgg jigeen ko ci dugal d'accord nañ ñun ñëp mu dem sun jigeen ñi tan ko ci gëna fet jël ko tam bayyi limay wax ah naga nonu abo talim nak yoonu daadi ñew mu ne ko sa mbokk yi dee ñëw nañ nee na dañoo bëgg juba ak yow ñoom di lii dañ wax wax a wax wax ba daane nag yonente salaalahu alayhi wa sallam ne ko wala benn baat rek lu dul loolu ñoom ñu wax benn baat rek laa leen sant ñu naa benn baat gaaw ñu wax ko te buñ ko waxee dañ ko wax fukki yoon yonente salaalahu alayhi wa sallam ne leen benn baat boobu su ngeen ko waxee mbolem xaraab yëpp dañ leen jege xajam dañ leen jox galag abou jahal na ko gawal ci baat bi waxuma la rek dañ ko wax waaye danañ ko wax fukki yoon de mu ne wax leen laa ilaha illa muhammad rasulullah ñu ne ko ha muhammad waxal leneen muhammad setantaral ñun ñu ngi am téeméeri yàlla ñetti téeméeri yàlla juróom ñett te ba léegi suñu haaji mënuñu fañ nga bëgg ñu yóbbu ci génn yàlla waaye muhammad si rek li ngay wax mu ne leen baat boobu moma tàqale sama diggante yende ba mu waxee loolu waaye ma boo taalim nag ah muhammad say mbokk yi di bëgg nañu xéwanoo ñoo xam ne nangu nañ lay fal ngay buur ci seen biir nangu nañu dajale seen xaral jox nañ nga appelé leen nangu nañu tànn waaw seen jigéen kët gën a defet jox nañ ngir xéwanoo ah fii la xéwanoo xem nag yonte salaalahu alayhi wa sallam ne ko wallaay gëj naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxom la nekk buñ jëloon jant bi teg ko sama ndeyjoor mu di ma lakk jël weeru teg ko sama càmmooy mu di ma lakk ni naa bàyyi li may wax du ma ko bàyyi mukk yàlla ma ko digal de ba mu waxee loolu ak boo taalim na ko fas daab bi maa tumur defal li la sa borom digal naga noonu waaw mu daal di wéy nag continue sa woo dem de bon mu ne awun zila ndax wàcc nga di jëm si kiraal quran mim bay na suñ diggante naga noonu
moy la gi ñam xamne wacc na ba waral waaw abo jaal di wax dami wax abo jaal mu ne muhammad dumi wota ab yonentu du deug ndam muhammad man ta don yonentu ta man duma yonentu muhammad sum neegi ñun ni la mel dafa melni ki rek ñaan dafa su kursu ci jamono ba tay ay sang lañ naga bu fekke ne ni bobu ay sang mu fa ñun ci ne sangam fa lolu moy dox naga nun kon bu fekke ne muhammad taxaw ne neb yonent la ñun ci ne ben yonent am ci lolu jappandu mu nek mu lolu man tane naga nam mo lolu yalla ne awun ci randa wacce na ay jëm ci per alquran ñim bayna sun digante bal baylhum um ñoom ci sakina ji nek lan ci sikke min zikri ci mal qasam alquran bal bayl lama yusuqu musuñu ara sa bu gol ma de ñi wax yeb bu gol ma wacce gu rek bay bu gol ma waccion bi ñi wax ni diñ ko waré am yan dum wara nek na ci ñoom qasainu rahmat rabbika mang sen yermane sa borom ala asir kara ji nu ci nguram al wahabi kay may hakun yalla ne yonent wala laaj len ndax ñoom mang ji yermande yalla yi dafa nek ci ñoom ba wara ñi jema set len bu wogi banan bu yu ab yonent nek ci muhammad warna nek ci abo jaar ndax mbir mi ci sen loxo la nekam am do wala ñeu ne len mul ko sama waati nguru ga sama wala rek su wama baynuhuma ak di sen digante bu fekke li ñu wax non la fal ya taxawna ñi heek fi las baawi ci jotta way jema sama de bu fekke lool la ñu hu day iskala yo xamni ci lañu yegge dama sama jundun wolo jundun lan ma hunalika bo nek na fo masum mun nan la de ñom dak nañ len minan la sawi ci kuri mbolo ñu len lañ bo xamne dak nañ len de kasabat yidna qablu ñak seen qawm noy nit non naga nonu nak ñom yi dinañ mbir mi tis na ci yonent yalla nak di nisal yonent bi di ko defal xamne di wa xamal ni yaw du ne yaw rek lañ yoni am ñu rewedi waye yonon nañ fa yonentu seni ni dañ leen yidi won ngir nga man ci muñere mu ne kasabat yidna qablu ñak seen qawm noy nit non wa hadu nakat wa fir'auna fir'auna sulaw dadi kay buram daji wa samud ak samud wa qawm lutina nit lut wa zaw lay ka dag buram waw wal bare muni ñi ñep wala ke yela gay la sa ko lañ in kulu der ke ci ko reli ila kasaba la wangi dina arsulu yinun dere ñi ñep yalla yinun ni ci ñoom ay yinun tu ba yinun di ñewé yedi ni len fa qawarna qaba ya qabim bugal ma nago nonu bañ wédé batam bugal ma warna ci ñom dé wama yamsuru mu ñi ndi ko hawla ila gay ila sayatan lo may walga way da dan bay ben dé ñi mu ñi ndi ko rek moy waaw israfil da di wal bu tege pinjum yalla taxaw bugal ma wacc seen ko ñom li rek lañu mu ñi ndi ko dé mala yelul ko min fawaqin tigdal bo xamé ni bis bobu dikkan amul kenn ko mëna délu gënaaw ci ñom dé waqalu waxnañ rabbana yaw barum sunu hajil gawe lana ñeñ xitna ci sunu ñi ne mohammed bu fekke ne yalla dafa am ñaari téré yo xamne bi dafa yobé ni ci aljana bi safara kon nak dama ko jox legi de dama yobé legi safara lañ wax ne waqalu waxnañ rabbana yaw barum sunu hajil gawe lana ñeñ xitna ci sunu qabla yawmi hisabi ñek bi ci hisab ba mo ja mohammed dafa wone bu kene pintam yalla yalla di hisab nit ñi kenn ku nek dañ la jox sa téré ben sa ndé jor wala sa chamoy yéré bu lay dikké sa ndé jor nga démal ak jëna bu dé sa chamoy nga dém safara yéré bu fekké mohammed limay wax non dëgg la yéré gogu nako yalla indi légui ñak bi rek bi sa hisab ba gorni isbir mu ñal yaw yonent bi ala ma yaqulu ci liñuy wax liñuy wax yëm ngir ak wéddi yaw mu ñal wasku fatale ko abdana jam tunu dawuda dawuda dalay di kay barama katan fatale ko waaw suñu jamba dawuda da xamne borom katan lo won yalla joxon ko atimu yati
ini hono kamam awawun dela ko ni ci borom ina nak ñun saqarna tagal na yal jibaa do yi ma wand ak mom yusuf bin dañu sabar yalla tagal ko non do ya ben ya ak barak dawre bi sabal do yi da di sabal nak mom yusuf bin dañu sabal nak dawre bi na di ci ngon wali siraqi ak ci waxtu su wele dawda bu jant bi dan so ci waxtu gay daf dan sabal yalla nagu non ci waxtu yor yor daf dan sabal yalla naga nak bu dan sabal yalla do yeb dañi sabal and ak mom yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mune kep ko xamni julli na suba ci mbolo tok ci barabam bobo dal ci bi yalla be waaw jant bi fenk yalla jonno ko yola haj khomra haj gumat khomra gumat yalla ko jonno ko yol bobu de ke bobu re jotay wo waxtu yene moy waxtu jili yoy yo ibnu masud mune ñewna ci alquran jili yor yor naga nak bo xamé né la jowan yusabina binasi wul israqi mune bu jant bay fenk ba yakata ko ba tolu ni tolu yakata ko day ni ki gunto ni ki fukki sebr ak ñaar wo waxtu lay wax ni ko tay sabal di ci sikar di tuddi yalla solo lañ ci yunus sallallahu alaihi wasallam yamal fatte jurom ñetti rakka yo xamni jëlé na ko ci neegu muhani yoonu tara dara mu ne kepp ko xamni jëlé na yor yor ñaari rakka yalla du ko bind ci way sagan ñu ku julli yor yor ñeent rakka yalla bind na ko mu bokk ci habidini jaam ko de yalla kepp ko xamni jëlé na yor yor jurom ben rakka yalla bindul ko bakar ci rek bis boba kepp ko xamni julli na jurom ñet rakka yalla bin na ko mu bokk ci xani tini ñu xamni dañuy toroxlu yalla kepp ko xamni julli na ci fukk rakka ñaar yalla da wax na ko ni ci aljana de yoru moy salatu salatu duha julli fay na nga mune waxtu simnañ ca ku ci neraw waxtu jang alquran la tamit naga non jang fa alquran ni ne genn sax waw sikar naga non ngay ndax waxtu du waxtu ñuy julli jang alquran dal wala sikar julli nak tere nañ ko fa de waxtu wan xanu fere jënd bi fenke mune wa saqara wa tagana mu al tayra janawe ma sura dañ yi ñu dajale kulun kepu awawu na ji dal la lo ñal ko nago nonu suleyman mo nga xamne daf dan sabal ci waxtu yoyu mune amu ci doji yam xamne da nañ sabal and ak mom waye bu dan sabal janawe sax dañ sabal and ak mom de wa sadana dagal nañ mu ko nguram yalla may ko nguur nak dagal nguur ga wa tayna jonnay ko al hikmata xam xam wi jeri yalla jonno ko hikmatu de hikmatu nak kep ko xamni jonnay jonnay lako jonnay la yu reey re tu de nañ ko xayron kasir yalla wana ci alquran wa ma utitu min al-ilmi la qalil ci hikmatu nak mo wana wa ma utitu hikmatu faqad wudi khayran kasiran hikmatu moy maarifatu billahi hikmatu xam xam la bo xamne dañ koy japp jere ci yalla ci bindul wajitu borom du don ak yenente mom hikmatu hikmatu nak dañ koy sanni ci xolam jambi ki koy sanni moy yalla nago nona
Musa ne ko nak mum may lor jappandou de yoon sallallahu alaihi wasallam wala ne kep ko xamne selal na yalla ñeen fukku waaw ñeen fukki suba yeb mu ngay selal yalla yalla bala ci mom xam xam hikmatu de yalla ba ko ci balal ko ci xolam balal ko ci lamiñam bo xamane hikmatu tabina ci xolam jambi jambi bu waxe ci ndigala yalla lay waxe wala sax mu wax yalla de da yalla mo yaji jeri bo xamene duduna ci walu yalla lepp waw dañuy deg wax ja da wax ja wax ñu jeri la wax ja wo bu yeen borom sax dañ ci jeri nagono na kenen ku din mom de nagana bu fekke na wax ji dafa genn ci luddul yalla wax ji do xam ji jeexi bu fekke na aji wax ji ma ngay wax te wax ja dur yalla tax mu genn wax ji do xam jeexi bo xamé nak aji wax ji wax na wax ji genn ci xol wax joji ci xol lay dugg bo xamé ne wax ji genn na nak baye ko ci lamiñ wax ji du jeegi nok ya anbiyaaw yi yalla jox na leen hikmatu jox na leen nubuwa kenen ku dul ñom nak hikmatu lañ koy jox hikmatu moy ma'rifatu billahi dañ ko jëlé ci yalla ci lu dul waxi dal bu fekke ne xam xam la bo xam ni ki jëlé na ko ci yalla bu fekke waji borom xam xam bi duut ak yenente rek hikmat lañ koy tuddé bu féké nak ab yoonent la mëna doon nubuwa mëna doon hikmat jox nañ ko loola ay may yeb yalla jox na ko yalla mëna wa fal al khitab a wax ñuy takalé dëgg fenn nago nonu yalla jox na ko wax yo xamné da ngay takalé dëgg fenn dé wala takanda di kenn la yow yonenti bi da le ko salam nabul qasmi solo ñaar solo way xolo ñam istasawru ba tabe al mirab mirab mune ndax xam nga mos solo way xolo ñam ba nga xame ne xolo lañ dem jeji mirab ba fek fa yonenti yalla dawuda neena len atay yonenti yalla dawuda yalla def ko defon mi hatte kat bo xamne dafa yatte waya nak nak amni mira bo xamne fa la lan dugu na fatu ay may garde ko yo xamne ñukay garde waxtu gene fofu nak dem tok ci jiraay atam jatte kana nak xam ñaar ño xamne ñom ñoo xulo ñoo diaté li ci yakamti jaarin ci garde koriya ñoo tab mir bi daal duggu ci daawara izaqalu bañ ta bi an daawara ci daawara fa fasiya mu daal ti minu ti ñoom qalu ñu ko la taqabbara al qasman ñaar yo xulu ni ñu ne bañ di ci duggu ci daawara daawara am ti daangi ñu ne ko bul ti ñun ñaar yo xulu lañ de hati ñi ci ñuk naga nak mune jalal jumna fo wax na re yonent yalla dawuda ci xese yi nga xamna ay israeli nga xamna nonu yalla lay ñoko fente ay fen ay yahudi ñoko fente dajale ko diko wax mune ci lool la waaw fiir kan ko tay jalal jere lool la waaw mune fekk lool yeb du waxe deug ay fan la ñu fant dañu wax ne yoon di yalla dawda dafa won bis maam genn picc bu rafet bo xamne mu ngoy xol picc mi di naaw mu ngoy xol xol ba picc mu dugg ci neet oriya mu gis fa benn jigéen bu rafet ñege di jigéen ba jawal uriya la ah
mom yonent yalla da wala musa pon dawsa nak bam soppe dawsa e mom mo ilifo ñep mu daldi ho wayi daldi ko yebal ci xare bam ko yebale ci xare jox ko nga nay waji bam dimé gaña xare ba mu daldi koy xaar yonu ñaarel jox ko nga nay waji dem gañar xare ba yonu ñettal mu dina ko joxaan nga nay joko nganaay mo dut waji dem bam demé ñi ray ko bañ ko ray nak ndaw soosu nga xamné gisoon nako daali soppu ndaw ci mu daali koy tak bam takké ndaw sa nak ñi daaw da dam na ñumte ci re yewal la jëkëram ci bëgg doon ndaw ci rek yewal nako ci xala bëgg ñi ray ko mu doon jabar ya ñi ñaari malaaka ñoo ñoo melo kaal nit bañ di ke teb mir bi fekk ko ci mirab daawone mer nak ndax lu tax ñi koy fekk fofa taan nak tamit jaaroon ci buntu way teb mir bi mu mer ba bëgg na sax ñi ñi ko ñun ñaari way xulu rek dañoo bëgg ngaté ñi ñu jëté ñi ki dal dafa am juroom ñeen fuka juroom ñeen ci wala man ma am ben mu ne da fay jël sama ben bi bo le ko juroom ñeen fuk yam ak juroom ñeen tam bam waxe lolu mu ne daaw daate da ba yow roñ nga yow nak nga am juroom ñeen fuk juroom ñeen te nga bëgg jël ben way ñi ne fekk boba yoonte yalla daaw da amul na jabri bari yoonte yalla daaw da bëgg jël jabar waji ñi ne bam waxe lo rek bam haté ñaare malaaka ya ci la daaw la xalma daaw ra mo xamne mom ñoomte bi mu daf moy do rek a mu daadi yedd bu fam nak daadi toroxlu ñi ne lolu moy haté bi mu ne waye fekk lolu ay fen la yo xamne yahudi ñoko fen ñoo ko dañale dara du ci deug lolu jom na ci am yenante ñi ne lolu ba xamé nak daawu da xamné mom daf na ñoomte mu dem na da fay jéggul ñi ne ko yalla nako duma la jéggal mu ko ya mo na mëna jéggal da ngay dem ci bamela nga joy fa nga jéggul ko mu jéggal la ñi ne mu dem ci bamela uriya nak da fa joy da joy nako jéggal ma munoko dama jego do lan la do tanga may yakal sama neraw yu neex yi sama xawal gure yi ma nekkon munoko man dama ray waram ci xare jola nga na yi neew ngir ñi ray la ma do la sa jabar ñi lo do won way fe kay fende mune doyna rek xasebi ni ko alquran netele non la yonent yalla daawla takal won na dana ko nona yonent yalla daawda xamone na jabar yu bari waye yonent yalla daawda lay xeba moy hatta kan non bo xamne dafa daan genn ci hatta katam ci beram bu mu hatte waye nak dafa fat won ci mi rabba bam fa do nak ñaari hatta lu kat ñew yakam ti jaaro ci buntu ba gaaji tam mir ba ñew fekk ko ci biram naga nak mu mer mom yonent yalla daw dawda tandak wa bëgg leen haté haté leen ci lu wa mu laaj leen mom la alquran di wax wa la takanda di kenn la yow yonent bi nabul qasmi solo ñaar solo way ko loña istasawru bu tawi al mirab miraba istaqru ba dugu ara dawda sa dawda fa fajan tam di minu ci ñoom xaru ñu ko la taxab ragal qasmani ñaar way ko loña baqa toñ na baduna leen ci ñu ala ba din ti ñena kum ba del bayna na sun digandi bi laq ci deug wala tu ci bu jangale wa dina jibani ila sawa sirat jam ci yonu juba in hadha na ci le akhim bako sama la lo ñal ko ci son jurum ñent woti sona jurum ñent ko na jaran ci wol ci da dafa am jurum ñent wala gata jurum ñent woni ñal na man na jidul wala way na tam bay ben fa qala munaka fi ni ya jox mako wa tani munan ma fil qitabi ci wax
mom amna juroom ñeen fuk juroom ñeent ci gatt ay sam lañ rek lool loon waay duut waaw naka la ko fen kat waxe le ñaari sam lañ yo xamne jotté nañ Sénégal rek ñew ci daawri daatul ki amna juroom ñeen fuk juroom ñeent ki am benn borom ci juroom ñeent fuk juroom ñeent bëgg not ke le jël benn ma doli ci nako li daal moy suñu waaw jotté tan not na ma nak ba bëgg jël sama benn doli ci juroom ñeent fuk mi qala daawud muné laqad salamaka tu anna rabbi sallallahu alayhi wa sallam najiri kasi la jimna la cey gatte ila niaji jim ci gatam way na kasira naga way way bari mina ko latay se way bokale ya la yaqi dana mo jalgati dana mo togn badum ñen ñala badin ci ñene yele lu gëna bari ci way borante halal di defé nonu ñen ñe dañ jalgati ñen ñe dañ togn ila la jeen lama ñan xamna am lo gëm nañ wa am lo tiñu jëf asaliyati farate ak nafile wa qalilun ay ñewla maam ñom de ñan xamna nak ñom luñ jaxé seen halal and ak dañ waaw sam haq jambur bañ koy lek lolu xamna way ñu ñewla de wasanna jottuna daawada daawada anama fatana wa xamal nako fitna nañ ko fastaghfara tam jeegul rabbo borom wa qararon na rakyan da yi sujud wa na batam gelu burne fa qabarna jeegal nañ do ñel ko tali ko lolele way na lo naka ñel na ko dina fa ñun lesul fa jeegé wuzna ma bi nagra fetak delu de daawada merga meron nak a naga nona yeyep ak hatte bam don def ci gaaw ak hatte yi ganna ko jeegulu no boromam da daru sujud yalla mu ne jeegal nañ ko sayyidina ali arasim laaj na sheikh tidiane nako dal moy hatte ba lan moy xef bi nga xamni israël yi wax nañ ko moy xef bi ne de legi ci gannaaw te jaare won ko ci jigen jang xamne ñi na daawra tak nako cheikh tidiane mu ni yi yebay fen la yo xamne dañ ko fen dara mu ci mu ne ko nak kon lan moy anama fatana wa fastaghfara rabbuhu li lolu mune nit yalla yi sen hal day man moy dañuy jéggul yalla kon nak daawu sañ nay jéggul yalla re di jaamu yalla kon nak fastaghfara rabbuhu lolu la daawu nak jekk daf daan jéggul yalla kon jéggul na yalla mune naga nona wana fa qafarna lu mune wana jegal nañ ko moy lan moy lolu mune ko si ñoñu hadar yalla yu muqarrabini merini waaw salihini ndax dañuy wax ne hasanatul abrar siyatul muqarrabin ñi jégué yalla yi ñoo li hiwi salihini ñom ñaawti wala ci ñom naga nak mune bo xamé na lool la mune misalam lool moy lan salih bi lepp lu lo xamné def nako jappulé li ak jaamu yalla la ak hiwla bude ci muqarrabin bi mom lolu daf koy japp muy ñaawti lolu motax mune fa qafarna lahu nago nona mune misaram lo li gëna jégé ci hasanatul abrar sayyatul muqarrabin mune ni mel muy meni ki talib bi nga xamne dafa and ak serignam serignam bi da harif billah mo andam mum ci hal yi nga xamne dara nekkut ba suuf rek tanku serign bi daali marke ci suuf ah serign bi talib bi daali tibbu tanku serign bi daali koy mut nek suuf sa serign bi gis ko daal koy jajj na ko yow lu melni lu tak koy def dama tank marke ci suuf rek ngay ngay tibbu ko lek daal koy jajj ci lolu yar ko mune lolu nak bu fekkone sali la da fay japp ne talib bi lim def ni da fay da ko def rek ngir barkelu mom nak bam ko defé
dafa duggu mu dal dikoy téré mu ne non la dé muqarrabini lepp lo xamné dam nañ ko diko ñaawlu bu don zani mo ndax koy rafetlu ya daawudu waye nak andak nak mu ne yonenti masum lañ lutax li ngeen di wax ni yeb ay fen la yo xamne dañ koy dajale diko fen yonenti masum lañ man ñoom mo yalla mu ne ni mel dafa melni ki ñoom niñ loté ci mo yalla dafa melni ki yow mu loté naw ci jaw ji ni nga dele naw ci jaw ji ñoom no lañ tey dam mo yalla ba nga xamni ñoom kepp bu leen duma ñoom yonenti ci tarxiz wala dam muqalaf bu ndaw wala bu mag rek nga daali do yefe rew waye ñoom mënu ñe mo yalla de ñoom nak wa ya daawru ñi ne yalla yalla mënu jéggal na daawra daawra tuum na del ci ñun yalla nak nako ya daawru yow daawru inna nako ñun yalla nako dem nañu khalifatan nga khalifa fi la di ci suu fakum atel bayna na ci diñ di ñi bi la ci deug wala ta tamé bu top wa rawa ba neex ba kan bu top ba neex ba kan de ate ñi ñi ci deug fay di la ka sama so bi da mu reer lo ran sa bi lay wala ci yoon yalla bu top ba neex ba kan da la reeral wala ci yoon yalla yalla nti sallallahu alayhi wasallam ne da len di lu ba di tele lu gon inna allatheena yanqani yadiruna lan yirilan rabbi la shiyan yalla law ñeena la na saabun bu ko sa diim bara ci tarde bima rasul sa faate gani faate yamal hisab bi te hisab bare ñeen xamne wa dañu reere nit ñi wari su ngam mu ne ñoo bu ko mu mit mu leen de xaar ja faate gani faate bi sa hisab bare ba wara ñi def lolu wa ma qalaqna bi ni samaa samaan wala raksu wa ma bayna singi li seen digante ba di lan ngir ak fo yalla mo ne xazama suuf ak li seen digeen yeb bi ko ngir ngir fo re salika lolé la sanu la seen mo ñottu ñaan xamne ko war wedd nañ ne bin nañ xazama suuf ngir fo lolé moy jottam ñaan xamne wedd nañ de ko way doon bugal li la seen ñaan ñaan xamne ko war wedd nañ mina naari ci safara amna ñaan wala dama def la seen ñaan xamne amnu gem nañ ba ñu day yeb asalati farate ngi nafli kal mufsidin ñi ki ñi yaqfi la li ci suuf ndax ñi nga xamne ñoom dañuy yaq ci suuf yalla da na leen ébalé ñi nga xamne ñoom dañuy daf lu baxam di yéra dé amna jàlu ndax da na ma dem taxé nak way ragal yalla kër fu jaari ni nga kacciori wala bok yalla da na xamal ñi ragal yalla ak ñi nga xamne dañu kacciori yéra dé kitabun nilab ci dé la am sa na wacce nañ ko ilé ko jëm ci mu barakum bari muñ barkel yé dé bo ro ngir dañu sétantal ayati ay kawtef nge alquran diina yalla wacce nako ngir nañ sétantal ay kawtef yi nga xamne lambono wali tazakara ngir namu wat ulul albani borom qalisa li de ta nak tamit borom qalisa li di ci waro wala ta yalla wacce alquran de o amna may nañu bi daawra ñe daawru suleyman yalla mu ne may nañ daawru suleyman muy doom nima baana la habbi jamba kay suleyman ñoo na ko mom awa bu jela ko li borom is hori da bagar li ay jaw dina ci ci waxtu ngor safinatu azafinatu nar goriya al jiyar yi da way taxawé ñetti tank fa qala wa ana inni nak man a baktu sopna u bal khay sopna ru gori han sikri rabbi wuri jidi jidi sama baram kay takusan ata tawalat bu muru bini jawi ci kiraya ruda dela len ale faman nari gori yo fatafa ko wase na masam di cior bi soki ci doxe wala na ba lo xere yire yeen di yalla dawra ye dafa yeen di yalla sinema dafa doon ko xamne di ko sokkon ay fajinar gorlo fajinar gori be la non yo xamne dafa daan tok di len xol ci yeen dafa tay yeen gis nak fajinar gori mo len di xol daga nak mo len di xol xol ba waxta da ko dan fasi ji duugo mune indi len ba fajinar gori nga xamne taxna ba ji duuma takusan
ñi indil ko fa ci mu daali jël jaasi waaw daali le rendi ñom ñep waaw sadaxale sadax ya ko wala qad fatana fitna na ñu Suleyman Suleyman fal qayna sanne ala kursi ci gangu na am nga ci sanan ci sanan jëm suma na ba top ko fo qala qala wana rabbi ban sama yaxir jegal ni ñel ma waam ni nga may ma waam nga may di ñel ma mulkan nguur da yam baqi bi yal yaani ñel kenn mi bari jenaasam naga nona bate mune jalal jumadina ci waaw kisab yahudiyan kan bate ñu ngay wax ngir fenn mom mu daali bind lolu jalal ne walaqad fatana sulaymana walqayna ala kursi jasadan ñine ay wax ni yeenu yalla sulayman ak nguram ci jaaru bimu daan tak la nek bo xamé ni roccina jaaru jaaru boba ngor gi da fay deñ sa bu ko salaté rek mu meuna yelif nit ni jinni ak ñanaw ye mu meun leni yelif ñine dafa takkon ak jigen jo xamne mom daf daan jaam xelam ci neegam tu Suleyman xamuko naga nak ñine ci lool la ko yalla do yede jawaram ji nga xamne mu gaame jawar ji da jaam xelam ci kër gi tu Suleyman xamuko yalla nak ñine nangu nguuram ga lu toll ci ñeen fukki fan ñine dem xamoon ci ni la ñine bu daan sangu jigenam joju la daan rocci jaar bi daldi koy jox dugg ci wana bi nago teel jigen di teel ko jaar bi mu dugg ci wana gi sangu ba pare nago sama jaaru mu joxat ko jaaru mu sol bu ko defé mu meuna yini jini ak nit ñi yeb ba lol amé nak jini daldi xam sa kër nga xam na Suleyman li tax mu meene ni yini yeb moy jaar bi ah naga nak mu jël jaar ba denkaan dugg ci wana gi sangu ben jini daldi ñew jël melokal Suleyman bam di jena ko sama jaar ndaw si jox ko bo jox ko jaar bi mu jini ji daali dem tok sa gangona fi Suleyman ko ma jaate da hate Suleyman tan ko jene di gene sama jaaru ndaw si nako joxon na la sa jaar bu yag mu ñew waaw ci gangona gi ne man Suleyman ñu ko mu ko doolu Suleyman ñi ne jini ji tok ko di hate lu day ni ñen fukki fan yo xamne nguur gi nekku ci loxo Suleyman gannaaw ganak waaw jinne ya daari daw bam dewe ak jaaru ba dem ba ci geejga mo daari sand fa jaaru ba bam ba sanne jaaru ba aw jeen wonnako jeen booba nap kat ben nap ko jawri Suleyman nak bu muy duggi dem na dem sa marché ba jandi jeen ngay re jan na jeen mo xamna mo wonon jaaru bam dikke ya xoti jeen wa xoti bir ba di defay jeen wa xoti bir ba gis fa jaaru mo raxal bam set gi jaar bi gewon ko Suleyman Suleyman gi jaar bi mun ni no jaar bi mo nat mu jot ko mo xamne jaarum bara nagu non yalla delar ko nguram ga lepp lu mi yere fon ñewat ñi ne fen yow yef ay yoodi ñokay fen ci waw ci yeenanti way lu yef du jom dara kon nak wala qad fatana Suleyman wal qina ala kursi jasadan lol moy lan du jini yang xamé togo na sa gamba na Suleyman ya dé ñi né yoon jala Suleyman dafa amon jawri bari amon jini jabar ban xamé na amna lool nak bis ñew si jano gudi mo mi bet né dana handak témir jabar yépp si jano gudi gi jabar gi nek ambu dom muy goor suma ci doom yoy magge mo and ak ñom dem xari loolu la mi wet taw ko inshallah naga nak mu ñaka wa inshallah hand na yemir jabe yeb ci kenn gudi jabe kenn hamu lo may ben jigen rek mo fam ba mo ambe ba may ham doom indi doom jo xamne gën walu nit la naga nak fam tok ca gangu na am nga jaate bam yegé nak né jawar yamna dom yenu gen walé nit rek la dikalé
ñene mel ni ke xal mi nekku dul fa lolu ci la wedam wala wala qad fatana fitna la ñu sulayman wal qayna sanna la ku ci se se dem ba jazadan jëm wala go muy sax dom ja dom ju nga xane ngeen walé nit la waaw tek nañ ko ci ses bere mo xamne nak mom sulayman waxna mi ben mbir ba pare taw wax inshallah taw waron na wax inshallah yunus sallallahu alaihi wasallam muné sulayman bu fekkon waxon inshallah jabar yeb dañuy hambu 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 dom bu gor ñam ñeb mom mag andak mom xare yi way dal waxu inshallah suma na ba top mu tum nak mom sulayman xamna ne waxna taw waxu inshallah bala ko fadal dal ko xala muné rabbi borom sama yakhfir yalla nga jéggal li ñeel ma wa bi yalla nga may di ñeel ma mul kan ngur la yam baqi di yalla ñaan di ñeel kan min badi sama gannaaw innaka naka yow yalla ande yow al wahab yow may ka kon nga gurna fa saqar na ta gannañ lo ñeel ka ri ari ngaraw ya ta jiri dana ma daw bi am ri ci ndigalam ruqan ci noy haysa sahaba haysa dawo fum namure ne yalla tagadal ko nak ngalaw ya mom Suleyman fep fum beug dem rek ngalaw lu yobbu ko wasiyati na tag nañ jinni ya ko la banayn bebu tabakh tabakh ga kon jinni daga tabakh lepp lu beug tabakh rek jinni ñoy ma soñu koy tabakhal wa qawasin ak way nur ñe ci geejja ak jinni ya nga xamne ay mo la ñuy nur ci geejja wa de ko wudal ay wurus wa qirina ñeneñ ñu muqarani ñu ñu jeng lañ fi nasfadi ca wa ñi mo xal ñi lang la fi na sadi jenge haza gur nak jox ko may yi yeb nako haza ni la dawna may sunu la fam nun qiwul awam ci wala nga te ñu tay hisab ci du hisab yalla bam ko joxe may yi yeb nak nako may may ay xewal yo xamni jox nañ la ko xewlul ci may bu la nexe nga joxe bu la nexe nga te du ni ci hisab de lolu mom rek la ko yalla may wayna la wono ko nako ñal nako inna la ko ñun rasul faak jega wos na ma bi nak rafet ak delu mo rafet nu muy delo ci borom de wasku fatel ko rab dina jam ci no ayuba dina da ko hoyer bu borom na ni nak man masini yalla na ma setan setan bin nus bin tuklar wa azabi nak mi tidde yunu di yalla ayuba momit ya qasam ñewon ci lan bi ay nga xamni yalla daf ko la ton jawr bu mit baye mbokam yeb diko daw mujj nak mu ñaan yalla yalla daal di koy teggil febaram ba bago yalla teggil febaram ba nak daf ko balalal ay ndox nako kada ci tank ci souf rek ndox balal bu ndox balé ñaari xéet di sawne dañu fi genn bi dana sedd lol nga nan ci bo ci nané bép jangoro bu nekkon sa biir dana wër bi nak da fay tang nga sangu ci bo ci sangu mbolem geejji gom yi nekkon ci sa yaram dana wër de mom la yow mune waskul fatira ko am dana jam sunu ayuba inna da bo yar bo borom noga ni nak man masene lal na ma setan setan binus bin tuklar wa zabe nak mitit yalla nako wor kut ka dal di lega tank sa ci souf de ha sa ni le mort sunun sangu wala bi xawni di genn da ci sangu bari din baraji sedde wasara ban ak nande nago non bi bu xawni da fay sedde bu nga non ci mudani dam non nak mbolam jangara ba xamone yep da di wer gonne wa wa amna may nañ do ñal ko do ñoñam moy ay doom wa mi lo akem jen ma ma ndak ñom fek bokko na ci natuba yalla na ton nako doom yepp daani de ba doom ya de nak yalla mo ne gannaaw bañu rele jangorom ñi daani dekkal doom ya diam yoy kenn ko nek ba ngay dikka andanga sarak jo xamne handu lo nak mom ba ngay de rahmatan muri qiwal mina bo dikki ci ñun yalla wa sikra tay wat lewle lal baawi ñaan borom xali ci yalla de mo qus jappal bi de gazan sa loxo di xsan ak tak
fadrib doora bi ci ci mom wala tanat bulteñ fek ayoba ba natou mité ñepp daw kay mbokam mu dess rek jabaram jagulon dimbalé jabar joju nak nga xamné waxtu mu nek daan na daw serviceam di goto num nek bis nak mu dem yagulon ayoba yaakar na jabar ji daf ko baye naka mbok bi baye ko mu daldi meben na dal bu ndaw ci dikke dal dana ko dor temir yar naka nak temir yar yoy mo xone bu ndaw ci dikke dana ko dor da fekk bo bu ndaw ci bayu ko way ci service am la nekkon lol nak la ko yalla ne da ngay tak temir yar am tak rek bu ndaw ci dikke nga bacc ko da bañe tiñu fadirim bi rabbi ci mom wala tan bu tiñu inna nak ñun wajadnaaw fek nañ ko mom ayuba sabiran muraji muñ nima baana alhabdu jamba kay ayuba ino na ko mom awa bu ndela ko ci param waskir fatala gol e badana jam gani ibrahim wa isaqa isaqa wa yaquba yaquba ul layde kay param katan muy samay jamit fatala gol ende jam yo xamne borom katan lañ wala bazara borom gis gis ci dine inna naka ñun yalla akhla naam tan nañ leen bi qalis di sikri dari ci tan ga mom fatal ko kër ga da la xara la way ñoom naka ñoom enda na ko ñun laminal mustafa ñu mu ngi bok ci ñiñ tan ñere mu ni ñi mala mala wax ni sin jam lañ yo xamne ñun yalla ñoo leen tan la xiyar yeene yey tan neef waskuru jangatal Ismaila Ismaila wal yasa yasa wasal kibli aksal kibli wa kulun kum sini min al khiyar mo ngi bok ci tande fi lay muni ñi ñep man yalla ma len tan jole nu bo hadha al qur'an jile ci kurun ak wala wa inna lil muttaqin nagan yalla way ragan yalla law usna ma bin rebarak delu ci seen borom de rebarak delu ci alakhirah jannat hadinin aljana sax mu fatatan bare bu ñu hubbi lahum ñal na len ala bawu gundiya mu fatatan bare bu ñu hubbi ala bawu gundiya lahum ñal na len de mu tukina way tud lañ cel fiya jalal ya naka yalla da len dox aljana yoyu ya xamne buñ dewe ci bir aljana ñu tud sen lan ya do wana dana ñu mi fiya jam bi fakiatin ci fayte kasiratin yedo yi bari de buñ demé aljana joju bepp fayte bo xamni ngeen nañ ko ak yalla daal di len ko jox Allahu subhanahu wa ta'ala.